Cheikh Ibra nee na kóllëre laa la njëkk a jàngal gaa yi nañ dox foofu njëkk ci ni nit ñàkki kóllëre te kóllëre ku gore rek a koy am nag lu jafe ci jamono fi mu nekk nii ku amul kóllëre nag doo am yàlla te ku yàlla jox ab kóllëre nga sàggane ko kaana masuula sun borom nee na gis nga kóllëre yi ngeen di fawe bu yow ma xeeme moo leen di téye ëllëg kenn ku ne dana la laaj ana ki nga kóllërente woon su ngeen mujjee moo tax Cheikh Ibra jàllale kóllëreem ba ne sëñ Bamba dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal te kóllëre googu mooy dox ba tey xam nga am kóllëre rek Cheikh Ibra moo tax loolu duma ci àgg Cheikh Moustapha Mbacke ba ko tubaab yi ne nangam turu kan lañ ci def Cheikh Moudou Moustapha Mbacke ca yeewu ga mu ne def leen ci Cheikh Ibra tubaab bi ne ko ma gis la kii buñ ci defee turam waa këram xëy na ñoo ko moom na mu ne ko da nga xamul kii ak waa këram kii moom waa këram ba bés pinc du ñu bëgg a moom dara ko leen moom rek la ñu bëgg moo tax ñuy tëgg yaa ne moom bu ñuy dund ak bu ñuy dee dënd amoon ba ñu tëgg waaw yaa